الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على من وهبت لي بجاه شهر رمضان هذا سكرت بالقلب إلهي شكرا يعصمني مما يودي مكرا سكرت بالقلب إلهي شكرا يعصمني مما يودي مكرا هو الإله وهو الرحمن وهو الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp tey jiital ci nuyoo bi sunu kilifa di kilifa ku yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñi nga xam ne noonu la jaadoo fépp fu mbooloo murit nekk lu ñuy def ñu jiital ko ci kon ñi ngi koy jiital ci nuyoo bi te di ko ñaanal sunu borom gën ko fi yàggal gën koo defal ak wér ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp te mooy li mu yéenee liggéeyal lislaam mu àggale ko ba am ci ni mu ko bëggee te am ci lu kawe njortam te di ko ñaanal kilifa barab bi mooy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ñi ngi koy ñaanal moom it li ñu ñaanal Serigne Mountakha ndax xam naa ne ñoo bokk ak bëgg kon ñi ngi koy ñaanal moom it mu yàgg ànd ak wér ba li mu yéene ci kër waayu juróom wu tedd wi yéene ko ci yoonu Serigne Touba wi yéene ko ci lislaam mu àggale ko te am ci lu kawe njortam moom it di ndokkeel nag mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp ci bisu tay bi muy bisu Aydul Fitr gannaaw bu nu bàyyikoo ci ndigal li nga xam ne sunu borom moo ñu ko jox mooy woor weeru koor wi ndigal loolu mi ngi bàyyikoo ci sunu borom ci ni mu ko waxee ni yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun kon loolu mooy ndigalu weeru koor yàlla nee na moo wàcc ci ñun koor comme ni mu ko wàcce woon ci ñu jiitu woon mooy yeneen yonent yi fi jiitu woon ni mu ko farataale woon ci ñoom noonu la ko farataale ci ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne asiyaamu junnatun mooy junna mooy looy dox sa digganteeg ak sawara mu waxaat ne isaa kaana sawmu yawmi ahadikum fala yarfas wala yasxab wala yajhal fa in shaatamahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni saa'imun marratayni wallazi nafsu muhammadin biyadihi la xaluufu fami saa'imi atyabu inda allahi yawma alqiyaamati min riihil misk walisaa'imi farxataani lisaa'imi farxataani yafraxuhuma isaa aftara farixa bi fitrihi wa isaa laqiya rabbahu farixa bi sawmihi ban lépp loolu day wane ngëneelu ni ñu war a woore ak li yàlla digee ci koor nee na bu kenn ci yéen wooree nee na bu kenn ci yéen wooree lépp luy ay caaxaan wala muy coow
lépp luy ay caaxaan wala muy coow na ko sori te bu mu réere lim nekke mooy koor ak li ci aju. nee na boo wooree nit ñëw xuloo ak yow wala mu bëgg xeex ak yow na nga ko wax ne ko man kat damaa woor. wax ko ko ñaari yoon. inni saa'imun marratayn. mais giñ naa ci ki nga xam ne bakkanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci loxoom mooy sunu borom. mu ne giñ naa ci ki nga xam ne bakkanu yonent bi mi ngi ci loxoom muy sunu borom. nee na day xetu gémmiñ ko woor. nee na xetu gémmiñu ko woor. boo wooree day mel ne gémmiñ gi day xaw a am soppi. nee na nit ku woor day mel ne gémmiñ gi day am ak soppiku. waaye noonu mu mel noonu nee na ci sunu borom. waaye noonu mu mel noonu ci sunu borom. maanaam gëtt googu maanaam laaj ko lañ boobu ñuy wax misk. nga xam ne xet gu ñu taamu la. nee na la muy neex ne xet googu ni muy nuru naqari moo dàqal suñu borom. nee na xet googu xetu laaj ko lañ boobu li muy neex ne xetu gémmiñu ko woor moo koy dàq ci sunu borom. waaw nee na ku woor it am nga ñaari mbégte. nee na képp ku woor it am na ñaari mbégte. soo dogee. da nga dog ci ne kat yow def nga góorgóorlu nga ba woor. boo dogee da nga def ne góorgóorlu nga ba woor. jox nga koor gi li mu laaj. boo dajee sa borom it mu fay la nga loolu it meneen mbégte la. Seydina Ali karamallahu wajhahu wax na ba tey ne. as-sawmu nawaani. sawmul jasadi. huwa al imsaaku an il axziyati bi iradatin wa ixtiyaarin. nee na koor ñaari xeeti koor moo am. koor gi nga xam ne yaramu nit ki moo koy def. mooy bàyyi lekk. bàyyi lekk bàyyi naan sa coobar sa tànneefu bopp. ngir ndigal. geneen koor gi mooy sawmu nafsi. mooy imsaakul xawaasil xamsi an saairil maasim. wa xuluwil qalbi min jamii asbaabi charri. nee na mooy woor gi nga xam ne bakkan moo koy def. nee na woor gi nga xam nag bakkan moo koy def. mooy nga sori sa xawaasul xamsa mooy lépp liy yëg ci yow. ci lépp luy xeetu bàkkaar. nga fexe ba sa xol sori lépp loo xam ne ab safaan la. kon day mel ne koor ñaari xeetu koor yooyu mooy am mooy kooru yaram. waaye am na loo xam ne ci wàllu bakkan la. kon suñu waxtaan wi tey ñi ngi ko bëgg a jëmee ci bakkanu nit ki. day mel ne li ñu mujjoon a waxtaane dañ cee waxoon ittibaaul hawa mooy topp bànneex. kon topp bànneexu bakkan. tey nag jëmmi bakkan lan mooy bakkan lañu war a waxtaane. bakkan nag buñ ko bëggee am na am na bakkan nag am na ñaari maanaa ñaari firin yu ñu koy firi. imaamul Xasali moo wax loolu. mu ne mustalahu nafsi yutlaqu bi maanayayni ahaduhuma an yutlaq wa yuraadu bihi al maana al jaamia li sifaati al mazmumati wa hiya al quwa al xayawaaniyati al mudaada lil quwa al aqliyati. nee na buñ dee wax bakkan ñaari déggin la ci am. bu ñu waxee mën nañu wax mu ko firee mooy koo xam ne daa topp bakkanam ba sax loolu xaw da koy génne ci ak nite yóbbu ko ci bàyyi ma. ñaareel bi wa thani an yutlaq wa yuraadu bihi xaqiqatu al aadami wa zaatahu fa inna nafsa kulla cheyin xaqiqatu wa huwa aljawharu allasi mahallu lmaqulat wa huwa min aalami lmalakut.
mën nañoo wax bakkan ba tey jublu ci jëmmi nit ki. waaw dëgg-dëggam. mooy dëgg-dëggi nit ki. ak lépp loo xam ne rek ëmb na ko ci loo xam ne lu xel la. ak lépp loo xam nit ki ëmb na ko ci loo xam ne lu xel. léegi nag ndax bakkan kon wax nañ ne kon lan mooy bakkan. kon loolu mooy li ñuy wax an nafs mooy bakkan. bakkan nag ci boppam séddalewaat nañ ko ñetti xeet. bakkan ci boppam nag dañ koy séddalewaat ñetti xeet. mooy an nafsul ammaaratu bi suu'i ak an nafsul lawaama an nafsul mutmainna ak an nafsul lawaama ak an nafsul ammaara bi suu. nafsul mutmainna day mel ne nit ki bu tegoo ci li ko yàlla digal. li yàlla digle ci jaamu ko. li yàlla digle ci ay jikko yu rafet ak i doxalin. nit ki góorgóorlu ci loolu. kooku moo amee li ñuy wax nafsul mutmainna. loolu la sunu borom di wax yaa ayyatuha nafsul mutmainnatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. beneen nafsu bi nga xam ne mooy an nafsul amaaratu bi suu'i mooy comme niñ ko waxee woon ci bele ci nit ki nit ku wàcce boppam sori lépp luy ak nite ba daanaka xaw a tolloog bàyyi may ci wàccuwaayam nga xam ne bu ñu doon wax nit mooy koo xam day mel ne bindum nit rek la yore waaye ci doxalin ak ci jikko bàyyi may ne day tollool. day mel ne kon bii mooy wetuk ndeyjoor gi bii mooy wetuk càmmoñ. ak nafsul lawaama nag mooy bakkan bi nga xam ne daane ci diggante bi. mooy koo xam ne bu tayee mu góorgóorlu nekk ci lu baax léeg-léeg nag mu nekk ci safaan. mooy ki nga xam ne léeg-léeg bu defee safaan day yedd boppam. boolu kooku la ñuy kooku moo amee li ñuy wax an nafsul lawaama. kon ñetti façon nafsu yooyu moo am. loolu tax boo ko xoolee sunu borom waxaat ne wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha wa qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. yàlla dafa giñ ci bakkan ak ni ko yàlla bindi waaye mu mel ne yàlla dafa bind bakkan ba noppi ilham ko mooy sol ko ak kàccoor akuk ragal yàlla. moo tax yàlla wax qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. kon ku góorgóorlu ci defar sa bakkan mooy taskiyatu nafs kooku mooy qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha mooy safaan ba. mooy koo xam ne nii dafa suufeel boppam xamul li ko yàlla defal. moo tax mu ne wa qad xaaba man dassaaha. moo tax sunu sëriñ it sunu wasila cheikhuna al qadim radiyallahu anhu moo wax tax mu ne wa minhu nafsaka daran wa hiya adr aada insaanin kama jaa fil xabar. nee na sëriñ Tuubaa nee na nga wattandiku sa bakkan te xam ne bakkan mooy noon bi gën a mën a lore. comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu andee ci xadis. mu ne aada aduwika nafsaka allati bayna janbayka. yonent bi nee na sa noon bi yées mooy sa bakkan bi nga xam ne moo nekk sa diggante ñaari wàll yi.
laa tarkani dahra ilayha ya fata moo tax Sëriñ Tuubaa nee na laa tarkani dahra ilayha ya fata aw tarda anha bal anaha asbita aw tarda anha bal anha asbita nee na bul jàng mukk jëm sa sëriñ topp sa bakkan ci jëm sa bakkan sëriñ bi nee na bul jeng mukk jëm ci topp sa bakkan wala ngay jéem a sàkk lu ko neex wala ngay jéem a sàkku lu neex sa bakkan fexeel ba rek di ko teg ab coono fu mu toll fexeel ba rek di teg sa bakkan ab coono foo toll nee na makaarimal fata bi xasabi nee na inna makaarimal fata bi xasabi makaarihi nafsi wa qadri nasabi makaarihi nafsi wa qadri nasabi nee na daal tedd ngay nit ki sëriñ bi nee na tedd ngay nit ki mi ngi ci kem rek ni mu tegee boppam bakkan ay coono nee na mi ngi ci kem nu mu tege bakkanam ay coono ba tey kenn mu ko sonal ak kem nu mu sonale bakkanam noonu la teraangam ak tedd ngaam di toll xale imam al-Busayri ba tey wax na ci xasida góor gi ak góor imaamul Bushayri radiyallahu anhu moom it wax na ci téere boobu ñuy wax burdatul madih mu ne wan nafsu kat tifli in tuhmilhu shabba ala mu ne wan nafsu kat tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi ridaa'i wa in taftimhu yanfatimi fasrif hawaha wa xaadir an tuwalliyahu inna al hawa ma tawalla yusmi aw yasim imaamul Bushayri nee na bakkan dafa mel ne gone gu ndaw koo xam ne du nangoo bàyyi ndàmp ci li ko neex rek lay la xam waaye nee na boo ko feralee mu fer nan ngay ferale bakkan fasrif hawaha mooy bu sa bakkan bëggee lii rek bëggal safaan ba li nga xam ne mooy safaanam ci lu baax te nga moytu jox sa bakkan sa bopp ndax bakkan boo ko joxee sa bopp dara la faat wala mu wutal la ayib ju rëy kon lii moo doonoon ndénkaan yi mu méngoo it lañ weesu woon rek niñ ko waxee woon ci topp bakkan topp bànneexu bakkan bakkan it moom it kon bakkan moo nekk nit lu mat a moytu kon ñu fàttalikuwaat ko rek ci nafaraat ci ginnaaw ñi ngi doog a jóge ci koor gi te koor wax ne niñ ko war a def mooy ñaari koor yi ñu war a def sawmul jasad ak sawmu nafs sawmul jasad ak sawmu nafs kon mën naa am yóbbuloo nañ ci loo xam ne nii bu ñu gënee góorgóorluwaat bu baax mën na noo gën a defal tawféex ak ndimbal ba li sunu borom bëgg ci ñun rek ñu tënk ci góorgóorlu ji yal na nu yàlla defal tawféex ak ndimbal saxal ñu ci li mu bëgg te saxal ñu ci li mu gërëm te soril ñu li mu gërëmul ci lu nëbb ak ci lu feeñ yal na yàlla faj aajo yépp mbir yépp yéwén dindi njàqare yi ak tiis yi ak jafe-jafe yépp yàlla dindi ko ku ci nekk lii sa bëgg ak sa gi yéene yal na la yàlla defal la yal ñu yàgg koo teewaat te di ko def ni ko sunu borom bëggee te tamit ñu ko nangul jërë ngeen jëf ñi ngi nuyu ñëpp tey santaat ñëpp tey gërëm ñëpp